Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. tey nag ñu ko baaxoo def ñu bëgg fàttalente ci ay alxuraan yenn ak ay xaddiis ak lenn ci waxi boroom xam-xam yi rek luñ ci man te xam ko ñu def ko bu ko defee ñu ngi ñaan yàlla ficcil nu sunu làmmiñ jubbantil nu ko ba mu jub ba li ñuy wax am njariñ waaye di ñaan yéen ñi déglu yàlla ficcil leen yàlla dexa ubbil leen seeni nopp yu ngeen ko mën a dégloo waaye yàlla dafa leen xol bu sell boo xamante ni lu ngeen ci dégg da ngeen ko jàpp waaye di ñaan yàlla tamit lépp lu ci njariñ lu nu war a jëfe yàlla tàggatal na suñuy cër ba loola ñu jéem koo jëfe ci wiyu lu ciy daw ab safaanit suñu borom jàppandil nu ko ñu moytu ko bu baax a baax te ay alxuraan bi ci leen bëgg a tàmbalee ay alxuraan la waaye ay yi dafa am solo lool donte ni ci des yépp ni amee solo waaye aaya bi dafa am ñu waxal directement ñoo xamante ni dafa ñëw ci ñoom ndax aaya bi dafa wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuroona bil maxruufi wa tanhawna anil munkari dafa wax ne yéen xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ngeen gën xeet yi fi nekkoon yi fi jaaroon lenn dong la mooy da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. loolu nag dafa mel ni mooy li ma waxoon ci tàmbali bi moo tax ñu yónni woon yonante yeeg ñi fi jaaroon ñëpp ba ci borom xam-xam yi mooy digle lu baax ak tere lu bon saa bu amatul ci àdduna rek àdduna ba yàqu na. lii nag ci leen bëgg a waxtaane digle lu baax ak tere loolu fan la ci jullit yi toll ak fan la ci kilifa yi toll ak fan la ci ñu yore responsabilité toll ndax ku ci nekk am nga ci responsabilité. li tax ñu gën nag suñ demee ba bàyyi ko mooy gis lu bon ñu mën ce ne cell tere wuñ ko digle wuñ ci gis lu baax ñu war koo def ñu ne cell wax ñu def ko bu boobaa nag ñu ñëpp ñooy yem bu ñu yemee ñëpp mooy ñan suma radat na asfala saafiliina lillazina amanu wa amilu saalihaat mooy suma radat na asfala saafiliina mooy ñun kawe nan ba nga xam ne kawe goo xamante ni jégg na dayo waaye tamit wàcc nan ba tolloog bàyyi may danoo wax ne ñun ci diggante ñaar la nekk diggante malaaka ak mala sunu góorgóorloo dañuy dem ba àgg ci malaaka yi ñooy ñiy sàbbal sunu borom di saafonte ñooy ñu sell ñi nga xam ne amul ñoom lu ñuy def lu ñuy aaye toujours ñu ngi ci ndigalal sunu borom bu dee bàyyi ma nag ñooy ñi nga xam ne dañoo wàcc ba nga xam ne niveau la bu yées boo xamante ni nit ku dem ba àgg ba foofu nag boo nga daal di jooy sa bopp nag daal di bind leetari tàgge sa bopp mooy lekk ak naan loo jox sa njaboot loo lekk loo naan loolu moom loolu rek la bàyyi may def képp koo xam sa itte foofu la yem boobu nga tàmbalee jooy sa bopp xam ne nag li des nag bëreetul li nga dese nag bëreetul. bu ko defee digle lu baax digle nag dafa gën a yomb tere te ñaar yooyu dafa am lu fi nekk waxtu julli mën naa jot nga ne diw sàngam jóg leen julli mu jóg julli nga fekk kuy naan sàngara fële nga ne ko bal sa sàngara si ngay naan lii boo ko bàyyiwut sawara nga jëm ak nàngam waa jooju mën naa bàyyi mën naa féeteerlu moo tax kiy digle ak kiy tere ikma bu doy lanu soxla ci moom mooy ikma bu doy. boo gisee yonent yàlla Musaa bi ko suñ borom di yebal ci Firawna dana ko demal waaye nag na nga wax ak moom waxin wu nooy li tax muy wax ak moom waxin wu nooy mooy Musaa Firawna ab buur la te am na doole kàccoor lay tamit ba noppi tamit nit ki ikma bi ngay wax ak moom ngir mu dégg la mooy wax ju dal ju nooy danoo wax ne nit ki am ikma bokk na ci bu nit dikkee di la wax dara da nga ko war a déglu ak niveau bu mu la koy waxee bu fekkee làmmañam dafa dam ak lim lay wax dafa kii ak nàngam di nga gis lool ñu aada woo noonu wala ñoo xam ne loolu seen habitude la nga dikk di leen wax soxla bala ngaa daane rek ñu tontu la loolu nit ko am ikma du ko def da ngay bàyyi nit ki wax li mu bëgg a wax lépp ndax am na nit koo xamante ni lay taaye li muy wax daf koy lay taayal bu fekkee daa tàmbali rek nga daal di bëgg a nàngam loolu daanaka te am na ñoo xam ne daal seen habitude la boo tàmbalee di wax rek wax ji ñu yëg ne amuñu ci sax intérêt bu leen di kiyal booy wax rek ñu daal lay dagg daal di nangam te nit ki nga xam ne day kilifa nit jaaxle ci wax wala jaaxle ci mbir dikk di la ko leeral wala di la ci expliquer may ko ak diglu bu noppee nga tontu loo xamante lu neex la loolu nag soxla nañ ko ci ñett wala ñeent soxla nañ ko ci àttekat soxla nañ ko ci docteur soxla nañ ko ci kilifa diine soxla nañ ko ci geneen kilifa yi tamit kon nit ki su dikkee di wax itteem
nga la waay déglu ko rek ba mu àggal bu àggalee nga xool lan nga ko ciy tontu loolu bokk na ci ikma. bu nu demee nag ba bàyyi digle lu baax ak tere lu bon ñoom ñëpp ñoo yem ñun ñi yées ñoom ñoo yem suma radat na asfala saafiliin loolu dañuy daal di wàcc ba yor niveau boobu. moo tax digle lu baax ak tere lu bon doon lu rëy képp ku koy def ak lu mu tuuti ak lu mu doyadi ci nit ñi nañ ko bàyyi xel ndax li muy def lu yàlla di digle ñu war koo def yonante bi di ko def loola lay def ak lu mu tuuti rek ak lu xam-xamam ba gàtt rek loola lay def ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ballixoo anni walaw aaya yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci man te di dégg ci man doonte benn aaya la jotal leen ko aaya boobu bi mu wàccee addis boobu bi ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee saxaba yi dañoo dugg gox yëpp fu nekk ñuy joxañ ñii di jeetal ñii di jotal loola ci la diine lislaam wàcce ci niveau bi ci la dem ba lislaam àgg ci dayo bi ba ñu koy jotal googu bu ko defee bokk na ci beneen bi nga xam ne nag mooy képp koo xamante ni yaa ngi jotal na nga am balaaxa na nga tërali tamit li ngay jotal ci ikma waaye na nga indi ay dalil yu leer na ngay tibbee ci alxuraan ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee li ngay jotal yàlla dana ca def barke yonente bi dana ko àggale. jotal nag dafa am ñoo xamante ni ñoo yor responsabilité yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn addis nee na man raxaa minkum munkaran fal yuxayyir bi yadihi ba addis bi àgg fa bi lisaanihi fa bil xalbihi képp koo xamante ni gis nga loola naqari lu lislaam bon lu lislaam sib na nga ko dindee sa loxo soo ko mënta dindee sa loxo na nga ko dindee sa làmmañ soo ko mënta dindee sa làmmañ na nga ko ñaawlu ci sa xol na nga ko bañ ba ñëpp xam ne lii kat da nga koo bañ. dindee loxo du ñëpp ñoo ko man gis nga koñ bi ñuy naan sàngara wala ñuy tox boon wala ñuy def dorog wala ñuy def loo xamante ni lislaam bëgg nga dikk ne leen bàyyee ko yow sa loxo da ngaa jël force bàyyee leen ko ñu bàyyee ko. xam ngeen ne foofu bokk na ci ñi ko gën a yore mooy état bi moo yore loolu moo yore dindee ak loxo bu fekkee nag koo xamante ni mënta dindee loxo nag li mu mën a dindee mooy làmmañ na reeteet lu bon li ñuy def ci koñ bi wala ñu koy def ci réew mi wala ñu koy def ci dëkk bi ba ñëpp xam ne am na lu bon lañ fiy def bu boobaa ñi ko mën a saafara ñu dindi ko. ki nga xam ne nag mënut ci yooyu ñaar yooyu yépp nag moom li mu war a dindee mooy ñaawlu ko ci xolam bañ ko ba bañ ñi koy def bañ kii gi. du da ngay bañ nit kii de mooy yàlla waaye da ngay bañ mooy yàlla gi ngay bañ mooy yàlla gi nii def moom ngay bañ loolu nag addis bi nag lu jara def teeluwaat la loolu jara def loo xamante ni taxaw seetlu la ndax addis bi dafa wax ne ku mën a dindee nangam képp ko xam mën ngaa dindee loxo ba noppi di dindee làmmiñ tiye condamné addis bi képp na la ci biir képp koo xam da ngaa mën a dindee làmmiñ ba noppi nag di ñaawlu kooku tamit addis bi képp na la addis bi jàpp na la mooy ku nekk fa sa daraja toll dafa wax ak yow ci daraja jooju nit ñi ñetti daraja yooyu rek moo am ki mën di dindee loxoom ki mën a wax ñu dégg ko ki nga xam ne nag mënta wax ñu dégg ko waaye lim man mooy mu ñaawlu mbir mi kooku tamit bu ko ñaawluwut loolu la kon digle lu baax ak tere lu bon responsabilité la te suñ borom daf cee gàll aw yat nit ku nekk am responsabilité ku am benn doom wala ñaari doom wala ñetti doom am nga responsabilité ci digle ak tere digle ak tere mooy lan mooy yar nit ki yar kon nit ki daf war di yar boo demoon ba amoo ñoo yar sax dañuy wax ne dina la laaj sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne yàlla bind na la ko nan nga leen di yare ak loo leen di moytuloo ak nangam ndax bët bi day xool lu mu bëgg day xool te bët dañ koo aaye mu xool yenn yi booyaluñ ko rek yàlla booyalu ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane ku ma moytul li nga xam ne moo nekk ci fele su bëtam dane maanaam lii rogalaat ci bët saytaane la ndax saytaane muy yebal bët mu xool bu bët xoolee cër yi daal di bëgg moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ma moytul li nekk ci diggante ñaari poojam ak ñaari ŋaamam ma moytul ko sawara ma mbugalal ma fegal ko sawara moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xamante ni am nga ñetti doom yu jigéen nga yar leen jàngal leen diine ba nu jàng nga maye leen ñu sëy yow ubbil nañ la bunti àjjana am ñu ko wax ne ko yonante yàlla bi ku am benn nag mu ne ku am benn ku am ñaar mu ne ku am ñaar ci la bokk ku am benn ci la bokk ana ñi góorgóorlu ci loolu yar seen doom ba mu yëg ne bi muy dem diine la demee fees na dell ak diine kenn du ko laaj masala jàng na fi mu war a jàng ñu yar ko jàngal ko togg jàngal ko lépp mu dem kooku bi mu demee loolu
kan mooy wane responsabilité boobu ne def na ko ci doomam. képp ku ko defut ci sa doom am ngeen ëllëg loo xamante ni aw lay la wu dox seen diggante. alxuraan dikkaati tamit daal di ne xuu anfusukum wa ahlikum naaran, yéen ngalawaay ni ngeen fexe ba xuu anfusukum wa ahlikum naaran, ni yéen ñi nga xam ne nag dama leen di digal képp koo xamante ni maa ngi digle na ngeen moytu sawara, yéen kilifa yi, yéen responsabilité, yéen borom kër yi, yéen bàjjan yi, yéen tante yi, yéen yaay yi, yéen sœur yi, yéen nangam, na ngeen moytu sawara. waaye bu ngeen moytoo sawara nag na ngeen ko moytuwaaleel seen ñooñ mooy kan? mooy doom yi ak responsabilité ak rakk yi ak ñi ngeen xam ne yéen a leen ilif. na ngeen moytu sawara te moytuwaale. sawara mooy lan? mooy béréb boo xamante ni mooy bérébam alkande, mooy bérébam nattu, mooy bérébam musiba, mooy béréb boo xamante ni ku fa dugg pexe jeex na, amatul menn pexe mu des. ku fa dugg xamal ne yaay ki nga xam ne liñ doon wut lépp, liñ doon wut ci échec, maanaam li nga xam ne mooy échec mooy fexe xamal ne yow bi nga ñëwee sa àdduna li nga fi dikk lépp, li nga fi nekk lépp mooy da ngaa échec. échec mooy lan? mooy da ngaa dugg ci kër goo xamante ni du kër ak jullit. da ngaa dugg ci kër goo xamante ni dañ la ko doon moytu lool. li taxoon ñu indi la fii mooy moytu loola kër gi, ndax biñ lay indi dañ la ne dañ laa indi biñ lay bind dañ laa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. dam laa bind ngir lu dul nga jaamu sunu borom, nga jaamu ko, waaye bindunu nit ak jinne ngir lu dul jaamu kenn. aaya bi dégg naa bi mu wàccee am na benn saxaaba boo xamante ni daa dikk ci yonante bi ne ko man du ma yor jabar. mu ne ko lu tax? mu ne ko dama mënta moytul sawara sama bopp ba di ko moytul ak ñor. ndax sawara ku xool ni mu mel ak fi mu jaar ak doomu aadama ni mu matadeeg ni mu doyadi, ma jëlaat beneen responsabilité ay doom ak i jabar di leen responsabilité ngir ñoom ma jéem leen a moytuloo sawara, loolu man mënuma ko. kon loolu ku nekk xam na ne lu kii la, ndax diggante ay doom ak i jabar dafa am lu ci am, mooy yar leen, maandu seeni diggante. boo yore ñaari doom nga maandu ci, boo yore ñetti doom maandu ci, boo yore ñetti jabar maandu ci. waaye jeng ba ñëpp xam ne da ngaa jeng, loolu dinañ la ko laaj. te lislaam dafa bañ loolu. inna allaha yamuru bil adli wal ihsaan. sunu borom dafa bëgg nit ku maandu waaye bëgg kuy rafetal mooy fan? mooy nga rafetal jëme ci sa bopp waaye rafetal jëme ci nit ñi. jëme ci nit ñi mooy ñan? mooy ci sa doom, sa jabar, sa soxna, soo ko rafetal jëme ci ñeneen. maandu nag yenn saa yi nit ñi di ko wax te fekk ne maandu. nit kii da nga ko war a fay bor bi nga ko war a fay talaata nga ko war a fay, ngeen waxante woon talaata nga war ko koo fay, nga dem ba ca samedi ba nga soog ko koo fay, kooku maanduwoo. nit kii da nga koo liggéeyloo war koo jox àqam ci bi liggéey bi noppee nga téye ko ba mu paase ba heure bi nga ko waroon a jox paase, maanduwoo. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane nit ki su la liggéeyee balaa aw ñaqama fer na nga ko jox ñaqam. nit ñi nag àgg nañ ci loolu, joxe aw ñaq. amaana kuy liggéeyloo loo xamante ni jàkka la wala muy jumaa, boo demee ma nga ci yor bor bu dul jeex. amaana kuy liggéey loo xam ne daf ko màndargale li néegub lislaam wala muy daara wala nangam, boo demee ma nga ci yor. loolu nag wala xadarallah wala samat. nit koo xamante ni néegub yàlla ni mu toll, lu toll ni jàkk nga liggéeyloo ci ay maçon, ay peinture kat, ay carreleur kat, wala ay nangam yoreel leen ca, wala ay électricien yoreel leen ca bor. loolu dara jëru ko. waxuma la foofu sax waaye néeg bi ngay tëdd nga xam ne boo xooloon tey néeg bu ko fa dugg kilim baag ya fa nekk ci mbir ak ya fa nekk yëpp te la ci ëpp lépp am na ci ñoom da nga leen a liggéeyloo fayoo leen. am ñoo xamante ni da ngaa waxanteeg ñoom la nga dëlante woon ak ñoom matale woo dëlante wo. loola nag mbir yëpp li muy delluwaat rek mooy képp koo mën a nax ak koo mën a jaar ci kawam na nga xam ne bis dina ñëw, bis boo xam ne yàlla rek mooy àtte. yàlla rek mooy doon koo xamante ni mooy àtte. te mbir ya dara du fa lëj, dara du fa lëj. te du benn am doole taxut nga yor fa loo nga am fa point. ñàkk doole tamit du tax ñu xañ la sawra. Seydina Omar dafa doon wax bi muy kii Seydina Abubakar ak ñoom ñëpp sax da waxoon ni képp ku am doole te amoo dëgg da nga xam ne yaay ki néew doole, képp ku am néew doole te xam ne yaa am dëgg xamal ne yow yaay ki am doole. lislaam noonu la waxee. bu waxee ne na ngeen maandu te gi xoolal lislaam ni mu indee maandu ak ni mu ko jàngalee. tey bu la leeroon ne ñaari nit a ngi nii di xuloo, ab jullit la ak ku dul jullit, kii di sa mbokk ba noppi di jullit, waaye mu tooñ, lislaam day jël dëgg ga jox ko kële
ak lu mu ko bañ ak lu mu ñàkk a nekk mbokkam lislaam day jël dëgg ga jox ko sam noonu. kon lislaam moo mën a yore àdduna ci maanuteef gi maanute. loola nag duggul ci wàllu sañ-sañ, duggul ci wàllu daraja, duggul ci wàllu ëpp doole. képp koo xamante ni ëpp nga ko doole fii ëllëg yomal xiyaam yàlla dana jël doole ginnaaw ni ko Sëñ Tuubaa waxe ne ñaari xar yi doon bëkkante xar mi am béjjën ak mi amul béjjën bu ëllëgee mi amul doon béjjën dañ koy saxal béjjën mu fay ñu jëri leen ñu naaw. loola nag segam ay xar la ak i bàyyi ma ñoom la ñuy régler noonu est-ce que ay nit lu waaye man rek te àdduna jaral la ko rek jëfal. bis dana ñëw da nga yëg ne la nga doon jëf réccu dana jot dana fa am te bu boobaa dara nga ci dul mënaat. moo tax nit ki na xam ne dund gi guddul dundug jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne juróom-ñaar fukki at ak juróom wala 65 ans du ko passé daanaka ci ñi ëpp ci loolu la ñuy faatu. ñi ëpp ci jullit yi duñ àgg ci loolu ci diggante boobu la ñuy faatoo. moo tax mu ne li ëpp ci dundug jullit ci loolu la ñuy faatoo. kon yow miy dund am juróom fukki at bàyyil xel boro baax. yow miy dund am ñaar fukki at fanweeri at ñeent fukki at bis bu nekk ngeen dégg ñu ne demee nag ndaw demee nag waxambaane demee nag njeeg demee nag njàng demee na ak ndaw lool ak liir. yàlla moo yor programme bi programme boobu kenn yoru ko yàlla rek moo ko yor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dafa xamoon sunu borom wax na ne aaya alxuraan bi mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tiit bi ko sunu borom ne ko fastaqim kama umirta ne ko ni ma la ko sante jubale ko noonu ni ma la ko sante defe ko noonu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leen tàmbalee gis mu am ay bijjaaw ci bopp bi tàmbalee am bijjaaw ci sikkim bi. wax na ne aaya bi mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu dundaat ci at kenn tegut bëtam gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ree. biñ dikkee ne ko yonent bi yow de bijjaaw nga yonent bi yàlla bi booba ñu ngi koy wax rek ne ko magee nga xañ na seen xel nekk ci ne day dem mu ne leen sóoratu Huud ak ay mbokkam ñooma bijjaawloo. ñu ne ko lan mu ne yor suñ borom daf maa wax ne fastaqim kama umirta defe ko ni ma la ko sante jubale ko ni ma la ko defloo ni ma la ko defee na nga ko jubale noonu. moo tax Sëñ Abdou Khadre doon wax ne na ngeen sax ci istixaama mooy lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki su nëbboo su feeñee lépp na sax ci ak njub ak njub dafa jafe lool dafa jafe. fastaqim kama umirta mooy saxal nu mu tudd istixaama mooy saxal ci njub. yow mi dawal oto sax boo jubee daanaka boo saxee ci njub doo accidenté bu fekkee ku nekk daa respecté li mu am ci njub ci droit ci ak mu respecté ko kenn du am ak waaye saa boo gisee musiba am wala dara am rek kenn moo jàdd aw yoonam moo wàcc ak njub dem ci njubadi. gis nga li lay wan ne la wàcc ak njubadi mooy saa boo accident amee rek nit a wàcc ak njubadi fi mu waroon a teg dem. gis nga ne li ci accident li am ci toori accident yi nga xam ne yi ngay gis ci bët mooy saa boo mooyee yàlla rek wala nga wàcc njubag yàlla gi rek am nga accident bu toll noonu ci say bàkkaar ci say nattu say nangam. ndax sun borom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na ñaari malaaka yoo xamante ni dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki suñ ko bindee dañ koo bindal ak xéewal yi nga xam ne daf ko am saa bu mooyee yàlla ñu dindi effacer ci xéewal yi leen remplacer ko bàkkaar ba kere mu koy tuub bu tuubee ñu delloosil ko xéewal googa dollilaat ko ci leneen sax waaye saa bu tuubul nag xéewal yépp day dem ba rocceeku ba du yor dara. am na ku ñuy wax Sawbaan nee na yonante bi sallallahu alayhi wasallam toog na ku nekkoon ci kër yonante bi la nee na toog naa ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam muy waxtaan ne mu ne am na ñu bokk ci sama xeet ñoo xamante ni gisaguma leen àjjana daan ne cell Sawbaan ne ko yonante bi ñooña lan def ba ñun ñu xam ko boobu ëllëgee ñu bañ koo def mu ne dafa am ci sama xeet wi ñoo xamante ni bu nu nekkee ci nit ñi mën na ni def lu baax waaye bu nu nekkee fu wéet foo xamante ni kenn gisu leen benn nit gisu leen bu boobaa mooy yàlla gun doon aaye mën nañ koo def maanaam lu doon aaye ci xeetu bàkkaar mën nañ koo def. xoolal ñi nga xam ne ñenn ñi dañuy jóge fii dem dëkk ak dëkk wala réew ak réew ngir ñàkk faa xam dara ngir mooy yàlla. nit ki jub dëgg mooy koo xam ne dem nga foo xamante ni ci réew moo xam ne amoo fa kilifa sax mën nañ koo wax kenn xamula fa kenn gisoo fa kenn nga ragal yàlla ni nga ragaloon yàlla fii. ittaqullaaha ay suma kuntu mooy ragal yàlla foo mën a nekk ittaqullaaha ay suma kuntu na nga ragal yàlla fépp foo mën a nekk.
loolu mooy mbir moo xamante ni mbir la moo xamante ni nit ki suñ koy yar dañ koy yar ci ragal yàlla nag mooy ak njub mooy digle lu baax ak tere digle lu baax nag moo gën a yomb fuuf tere lu bon ki mën a tere lu bon kooku moo gën a doon jàmbaar fuuf ki mën a digle lu baax ndax digle lu baax ñëw leen julli ñëw leen woor ñëw leen natt asaka ñëw leen def naa yooyu yëpp yu baax la waaye fekk nit ki nekk ci lu bon nga fexe ba génne ko ci loolu lu jafe la loolu ikma la ak pédagogie ak xam ni ngay jëflanteeg nit ak fekk nga nekk ca nag ndax nit ki mënoo di tere lu bon ba noppi nekk ja gis nga nekk ci lu bon di ko jéem a tere waxuma la jéem a tere sax waaye da ngay dem ba doyadi ci kanamu nit ñi maanaam boo nekkee ci lu bon di ko nëbbu da ngay dem ba doyadi ci kanamu nit ñi da ngay dem ba njàqare ak tiitaanga bopp tiitaanga yaram ngay am ci kaw nit ñi ku yëngu kuy waxtaan sax ci rajo bi na nangam bàyyi leen jigéen ñi ngeen bàyyi leen mooy yàlla bàyyi leen jël ala nga ne waaye kii moom kañ la yëg sama yëf yi kañ la yëg sama nang xanaa daa yëg bi ma nang te fekk ni yëgu la sax maanaam fekk ne yow mbir ma day wax noonu waaye xamut ci yow dara waaye nag day fekk ne buy wax yow mi nga xam ne li wala fi wax ku téen ku aj day bañ ku téen loolu moo lay dal moo tax nit ki saa bu nekkee war naa ragal yàlla ci waxtu wu nekk ak fu mu nekk. Luqmaanul Hakim Luqmaan bi muy dénk doom ja ku nekk xam na ne dénkaane boobu am na ko daf ko wax na ko yaa bunay mooy lan yow sama ndoom yow. te doom ji mën naa am ju mag la mën naa am ku kii la waaye yaa bunay mooy yow ki koy woo am na cofeel gu mu ëmbanteeg moom am na relation am na waxin lu mu ko bëgg a wax loo xamante ni ubbil na ko ci boppam ne ko yaa bunay yow sama ndoom kooku aw waxin la woo xamante ni bu neex la ne ko laa tusrik billahi inna sirka la sulmun asim ne ko nag na nga bàyyi bul bokkaale mukk ndax bokkaalekat ak tooñ la te ak tooñ moo gën a rëy bàkkaar sax maanaam tooñ moo gën a kawe foofu bàkkaar mu ne ko laa tusrik billaahi inna sirka la sulmun asim mooy bul bokkaale yàlla mukk yàlla mooy benn buur bi nga xam ne moo la bind te kooka moom moo lay rey moo lay dekkal moo lay wërsëgal bokkaale nag ni ko boroom xam-xam yi firee nee nañ dañoo firee ne bokkaale mooy lu yàlla rek moom nga jël ko boole ko ak keneen wala fu yàlla waroon na nekk nga teg fa keneen loolu mooy bokkaale te da borom xam ne dana wax ne bokkaale mettiwaay gi ci am mooy nit ki ku nekk mën na ko natt ci boppam yow mi yaa ngi ni takk sa jabar indi ko ci kër gi ngeen toog di sëy ngeen dem ba am doom joo xam yaa ko daan dundal di ko faj di ko def nangam di ko wodd dugal ko mu jàng def nangam doom jooju màgg ba am alal ju bari mu bàyyi la fa léegi di jox ñeneen départ di dimbali ñeneen yow mi bàyyam du la dimbali sa jabar ji nga xam ne yaa ko takkoon indi ko ci kër gi mu lay moy di wut geneeni góor di ko dugal ci biir kër gi di ko fa teg wala muy dem di fekk yeneeni góor seetal naqar yooyu ni muy dajewoo ci sa xol yow te yow bindoo jabar ji bindoo doom ji daa jaar ci say loxo rek ngay say kilifa seetal yàlla mi la bind wërsëgal la kàttanal la may la lépp nga wëlbati ko dang di ko bokkaale di ko moy ak yàlla teraanga yim la defal yépp may la ay loxo may la ay bët may la làmmañ may la nangam teraanga yi boo ko doon lim du jeex xañ ko ñu bari nag xañ ko ñu bari mu xañ ko yow mu may la ko amoo looy fay yàlla lu dul di ko moy ak di ko bokkaale maanaam di jox yàlla yàq bàkkaar amoo ndigale mi yi mu digle nga lànk ne doo ko def waaye di jox yàlla ay bàkkaar di def li yàlla tere woon léegi nga koy def mu doon bàkkaar mu tax mu ne ko yaa bunay laa tusrik billaahi inna sirka la sulmun asim nee na ko mooy yàlla de ak tooñ la de bokkaale yàlla tooñ la te tooñ googu nag tooñ gu rëy la goo xamante ni kii la bi mu ko waxee loolu nga xam ne kon nit ki am na fooy njëkk jaar ak moom ci digal ko lu baax ak lu tere wax na ne anas mi nga xam ne yaayu anas bi anas daan nàmp la koy wax anas waxal laa ilaha illallah waxal laa ilaha illallah waxal laa ilaha te booba kat anas a ngi nàmp ngir mu koy jàngal tawhid ngir bëgg mu njëkk ci moom gis nga tawhid sax li muy njëkk ci nit ki moo tax nit ki saa bu juddoo xale bi ñuy wax na nodd ci nopp bee liqaam ci nopp bee li ko waral mooy tawhid daa nekk foofu baatu seede yi mi ngi ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nee na baati seede yi fi mu toll mi ngi ci allahu akbar xamal nañ ko ni yàlla ku màgg la yàlla amut ku muy màggandool sax waaye mooy ki màgg yàlla mooy ki màgg lu màgg moo ko màggal foofu la itam anas nee na foofu la tàmbale woon di jàngal
yaay Anas foofu la tàmbale woon di jàng. moo tax jigéen ñi nga bañ a yor jigéen joo xamante ni la muy naxe doomam bu jooyee mu koy saaga mu koy nàngam. am na ne koo xamante ni doomam bu ko masaan di koy dóor da ko naa ko yàlla nga doon imaam yàlla nga doon imaam yàlla nga jub doon imaam bu masaan a def waaye xale bi nee na loolu bi mu màggee ci imaam yi màkk yi la bokk. xale bi noonu ko yaayam doon wax xale bi bi mu màggee imaam la doon. kon doomu aadama ji bi mu noppee lu mu ko digalaat ne ko yaa bunayya aqimi salaa wa amur bil maxruufi wa anha anil munkari. waaw ne ko nag na nga taxawal julli taxawalal julli wa aqimi salaat na nga taxawal julli nag te nag na nga nekk nag nit koo xam ne da ngay def lu baax waaye bàyyi munkar ba léegi mi ngi dellusiwaat waaye nag dana ko taxawal julli mooy lan mooy ponk bi gën a rëy ci lislaam mooy nit ki saa boo koy digal ci julli lay tàmbale. julli mooy ponk bi gën a rëy moo tax ñuy wax ne ëllëg yomal xiyaam ku màbbu julli rek màbbu nga lislaam. nee nan boo dikkee ëllëg yomal xiyaam buñ lay seet dañuy seet ba xam say julli baax na bu julli baaxee ñu bàyyi la li ci des boo dikkee nag say julli baaxut wala indaale woo julli bu boobaa nag musiba mën na laa dal ndax suñ borom loolu lay njëkk a xool moom xoolut mën a julli waaye mën a def ndigal yi la xool. moo tax sëñ bi daan wax na bu ngeen di julli dee leen ko jubal ndax ëllëg lu ngeen dëngal julli jubal ko julli jubbanti ko kuy julli dee ko jubal ndax bu ëllëgee lu ngeen dëngal julli jubbanti ko waaw. kon nag mbokk yi yaakaar naa ne loolu doy na sëkk ñu xam ne daal digle lu baax ak tere lu bon ñun ñëpp la war. nit ku nekk ku am responsabilité am nga ko waaye nit ñi nag léegi dañoo àgg ci digle lu baax ak tere lu bon ci anam bi ñu bëgg ngeen defale ko mooy na nga leen waxale nii na nga leen defee li nii wala nàngam. moo tax waxkat yi bari na lool jubbantikat yi bari na waaye lu ko war heureusement far dëng gi gën a bari kenn amatul confiance su dénkaane sa alal kenn amatul confiance su dénkaane sa alal ndax la cay fekk kenn amatul confiance su lebal nit sax ndax boo ko lebalee aw yiw la woon waaye la cay fekk kenn amatul benn confiance ci loo xamante ni jullit yi dañ koo yéwanal ci moom. da ngay laaj ne lii ana imaam yi ana ustaas yi ana kilifa diine yi ana nangam ndax nii société bi doxe dañ ko yëgul wala dañ cee mucc ñoom déet doo mën a waat ne ñëpp nag di imaam mucc nañ ci wala nga mën a waat ne ñëpp ñi kilifa mucc nañ ci wala nga mën a waat ne ñëpp déedéet da ngay wax rek nag société bi rek li ko wala gaa yi di waxe inde bee ko suus ñëpp di ko yekkandoo waaye nag ku nekk xam na ne loo mën a ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti jikkoo ngi wala ñaar yoo xamante ni loo mën a ñàkk ci àdduna du la lor maanaam nit ki lu mu mën a ñàkk rek du ko lor mooy asitxul xadis mooy ku dëggu ci say wax. nit koo xamante ni dafa dëggu kooku lu mu mën a ñàkk du ko lor ndax dëgg mooy wërsëg wi gën a mooy koom mi gën a rëy ci àdduna saa boo dëggoo ba nit ñëpp xam ko ci yow am nga bénéfice nee na sitxul xadis nee na képp koo xamante ni dëggu nga ci li loolu nag ku nekk yaa ciy vérifier sa bopp ba xam yow dëggu nga ak fan nga toll ci dëggu ban poids nga ci am ak fan nga ci toll ci balance yooyu buñ la ci peesee fan nga ci toll. am na ñoo xam ne ay ñeenti kilo ñii 10 kilos ñii 3 kilos ñii nangam am na ci ñoo xamante ni gën waa liber sax yorunu ko ci kii boobu saa boo waxee ñu ne la xanaa du diwa ko wax waaye nag ku nekk yonante bi sallallahu alayhi wasallam maa yantiqu anil hawaa lu mu wax dëgg la du waxe bakkanam mukk nee na ñett yooyu ñaari benn bi mooy boobu nee na bi ci des mooy nit koo xamante ni ku maandu ci lu yoonam nekkul la. nit koo xamante ni dangaa maandu ci loo xamante ni sa yoon nekku ci nga maandu ci bokkut ak li ma doon wax de gis sa doom ji mooy yàlla sa soxna wala sa nàngam kooku da nga koo ilif da nga ci war waaye koo xamante ni sa yoon nekku ci xañ na amoo ci moom benn àq wala benn droit kooku nga maandu loo xam ne sa yoon nekkul maandu mooy lan nit kiy def dara nga ci jëw nàngam wala fii dañoo wax ne nit ñi bu jëkk ay keri garab lan woon yu amuti dëkk garab lan woon gu ami xob gu naat gu am ngoo xamante ni mën nga faa toog mën ngaa jariñu ca doom ya mën ngaa jariñu ca xob yi waaye léegi nag dañuy kër garab goo xamante ni gu ami dégg lan boo toogoon boo dul jëw sax ñu jëw ci sa wet boo dul wax sax ñu wax ci sa wet nee na bi ci des mooy nit ku jombulu maanaam mooy nit koo xamante ni dangaa jombulu ci li ngay kii nit ku jomba def dara jomba lekk nangam li ngay lekk nga seet ko jomba lekk lu araam wala jomba lekk
wala jomba def nangam nit koo xam ne dangaa jomb yooyu. nee na nit koo xamante ni àgg nga foofu yor nga jikko yooyu wéyal dara du la lor ci àdduna doo fi ñàkk dépasse ba mu lor la lu la fiy lor amul saa boo xëyee di nga am loo dépassoo te doy na sëkk denc ci banque yeeg denc ci yeeg yooyu yëpp amul benn solo denc boo xamante ni tabax ay kër miire tabax ay kër yore caabi yooyu amul benn solo kenn xamul kañ nga fiy jóge am na ñoo xam boo laajoon li nu miire ci kër denc li nu tabax ci kër denc wala di luye kenn xamul nu mu toll te yow moomu kenn waxu la kër yooyu ban jamono la fi nga fiy jóge kenn waxu la kañ nga fiy jóge ki yor si yow yoroo sa programme waxu la ñaata at ngay dundaat ñaata fan ngay dundaat kon bàyyil kooku ba xam xel te boo amoon loolu mu bari lool néeg yi benn néeg nga ci tëdd benn lal ngay tëdd benn nangam kon nag te yow mu fi nekk da doon kobal di fi jóge saa boo fi jógee xanaa mënoon nañ laa sàng ay mbase wala ay gañilaa wala nangam waaye tiisi bi gën a yomb ci marché bi nga xam ne mooy perkaal lan koy wooye tiisi boobu ci la ñuy xotti jox la ci lan lay sànge montor bi nga takkoon ci saase lan koy tekki keneen yor ko am portable bi nga yoroon keneen a ko yor di dawal ay fonction kon mbokk mi bàyyil xel ci yàlla ne lii sa waru gar mooy nga jaamu ko digle lu baax tere lu bon moom la yonante yi nekk woon al ulamaa warasatul anbiya waxuma ñi leen donn ci wàllu xam-xam waaye ku leen dollu da nga leen dollu ci xuluxo da nga leen dollu ci xalxan wa xulxan da nga leen dollu ci bind ak seen jikko yenu yorewoon waaye dolli leen mën a taxaw ci minbar bi mën a wax ba ñëpp ne xaaw nga mën a taxaw def conférence ñëpp dégg la te fekk na bu nu lembalee jikko yi nga xam ne mooy jikkoy yonante yi ak jikko yooyu yoroo ci dara waaye xam-xam boobu du xam-xam bi tax ñuy wax ñoo donn yonante ñi donn yonante dañ leen di donn ci innama ana rahmatul muxtaar waaye dañ leen di donn ci jikko yi nga xam ne wa maa yantiqu anil hawaa dañ leen di dollu ci amaana bi nga xam ne amoon nañ ko dañ leen di dollu ci dëgg yi nga xam ne ku dikk bëgg leen a ger ci nangam ñu xam ne ñoom dëgg leen fi toogal bu demee ba société bi nag lii indi am kii mooy ñàkk am kuy àtte dëgg ak maandute bu amut am réew saa bu ñu demee ba maandu te amatu fa dëgg amatu fa loolu koy bu jaaxle ndax mbir yi mi ngi doxe ci loolu mbir yi mi ngi doxe ci dëgg ak maandute waaye saa bu ñu demee ba maandutu amatul àtte dëgg amatul nan xam ne réew moomu musiba mënu mën a gis rek nan xam ne ñoo koy def ndax yàlla dafa bëgg amaana ci kaw suuf dafa bëgg amaana ak kóoluteef gu ci am te li ko fiy doxal mooy maanduteef kon mbokk yi ñu ngi bàyyi xel di sant bu baax di gërëm lu dëng ci waxtaan wi ñu xam ne bokk na ci yi nu ko teg ñàkk xam-xam beneen bi ci dolleeku mooy ñàkk fasaaxa beneen bi ci dolleeku mooy ñàkk balaaxa kon nag ñu ngi jéggulu lépp lu ci dëng ñu xam ne bëggoon a jubal lépp lu ci jub nag ñu xam ne yàlla la suñu borom tabaaraka wa taala lu ci dëng tamit ñu xam ne iblis bi nga xam ne du bàyyi kenn mu wax lu baax wala mu def lu baax moo dikkoon di ñuy jéem a yàqal rek waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa aqiru daxwaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu aleykum Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer